di way sang bi ci Faas moo di Baay Jamil moo di taawu Zahir di taawu baatin di taawu xalifa mi xam borom Seydi Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom man yaa Cheikhana yaa Mustafa Si yaay ki ñu nandal ci kaasu leer Serigne Mustafa baayu Alaaji Mansour demul dikul doyloo Seydi Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom man yaa sirru yaa kedal ginaa'i yaa bara ilmi yaa Mustafa Si ku seeti xalifa ba dëj ci Jamil moyal ci moom du moy Seydi Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom mani sarif ba ca Faas moo di Cheikh Tidiane sarif bi ci Faas moo di Baay Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom Seydi Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom mani ataajabu ndax yéemu leen ki doon xalifa yorey melo waxul ba marsi waxul ba ñaan di rekk dal doyloo Seydi Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom mani xudu bi mooy leen ci Jamil la mbay waxoon ci biir dunda ku réere Jamil réere xalifa yaa réere Mawdo mi xam Seydi Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom man yennal xalifatu Ababakar Si waarisi sirri yaa Mustafa Si mu dudd duniyaak li am ci biir wital jalaal mi doon borom Seydi Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom man Yàlla ñu seete Seydi Jamil xutbu zaman bi yaa ñu doy ku waxal Yàlla daa xam ni Jamil Yàlla ko tànn du mooy borom Seydi Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom Jamil am na xam-xam am wilaaya Jamil du tooñ moromam du tooñ borom am na xam-xam am wilaaya Jamil du tooñ moromam du tooñ borom ku tooñ nga jéggal ku mar nga nandal moo neex a way moo doyloo Seydi Jamil ku ragal Yàlla di sët ci Lamin di waxi Yonent mi xam borom mani samsul huda mooy Alaaji Mansour gi doonu mag ñi te rëyluwul yaa neex a way si yaa neex a kañ si yaa jar di roy ndax Alaaji Mansour yaa neex a way si yaa neex a kañ si yaa jar di roy ndax doy doo borom mani si dem nga bay noog Alaaji Mansour moo di taawu taawi di sët ci mbay moom moo di xalifa Sëñ Babakar Si xamul lu ñaaw Alaaji Mansour moo di xalifa Sëñ Babakar Si xamul lu ñaaw doy doo borom yaa di xalifa Sëñ Babakar Si xamul lu ñaaw doy doo borom moo di xalifa Sëñ Babakar Si xamul lu ñaaw doy doo borom yaa di xalifa Sëñ Babakar Si xamul lu ñaaw doy doo borom moo di xalifa Sëñ Babakar Si xamul lu ñaaw doy doo borom moo di xalifa Sëñ Babakar Si xamul lu ñaaw doy doo borom yaa di xalifa Sëñ Babakar Si xamul lu ñaaw doy doo borom moo di xalifa Sëñ Babakar Universel Vision. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير
المصطفى بلغ مراسلنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فتبارك الله. mbokk yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu dikk fii ci turu kilifa bu tedd muy suñu sëriñ suñu wéyju Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy Mame Ass Jamil mu yebal ñu fi ñu dikk fi ñu fi daan dikkee ànd ko ak al imam Mouhamed Lo suñu maam Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara yi ak al imam Mame Gor Gueye fa tabarakallahu ak mboolem xadara bi fekk bi suñu ay wéyjur suñu soppe di soppe kilifa gi Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy Mame Ass Jamil jiital ci suñu bàyyi Mamadou Badiane suñ ko tuddee tuddu imam Ndiaye kilifa yu tedd yëpp tudd ak kilifa yi ñu jotoon saafonteel ca kër ga waaye di nuyu kilifa yi fi fekk itam ñu demee ni ki ñoom Saïd Seydi El Hadji Malick Mbaye al oustaz koy nuyu di ko ziyaara di nuyu di ziyaara Seydi Jamil Siis koy nuyu di ko ziyaara si sa tabarakallahu ak ñoom Sëriñ Abdul Badiane fa tabarakallahu di nuyu soxna yu tedd yi di bég lool ci dikk gi fi dikkaat fa tabarakallahu ak imam baaxum sëñ Habib baaxum fa tabarakallahu nga xamante ni moo ñu ubbil di ko jotal nuyoo kilifa gi mu eggaleel ñu ko ci xadara wa incha allahu taala ak kilifa yu tedd yi fi fekk yëpp ak sëriñ Mohamed Gueye ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bàyyi ko ci dëkk bu tedd ba itam mu mel ni li ñu fi dajale mooy tàkkusaan bi Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Badiane di faral di amal aadatan ci jamono yi daanaka moom programme am ci tëj at mi la koy def léegi aada la ñu ko ci ndokkeel ci bég lool ci dikk gi ci dikk ndax ndigal moo ñu fi tax a ñëw maa ngi koy wax léegi rek ca kër ga wa raabati ila al xayr jikko ju rafet nag ki mu nekk ci moom ni nga koy xàmmee mooy ni que balluwaayam ci soppul yiw la soppul rafet la ak daa sif dañ lépp loo xamante ni dafa bon ci lislaam maanaam dañ ko sif ci loolu lay sax di topp yiw yi di topp lu rafet ba ay jëfam nekk tegtalam waaw ku ko gis nag ne kii ne aji jëf yiw la aji jëf katu lu baax la te dafay dem ba bu ko yàlla dogalee ci moom day seey ci ay cëram ngir mu jëf yiw ngir mu jëf baax bu ci am jafe-jafe du nekk koo xamante ni day daj coono ngir jëf yiw ngir jëf lu baax ndax yoon yi nga xamante ni moom lañ ko jaarale tarbiya ko ci fa tabarakallahu
ba neex nañu kii kat borom jikko ju rafet la dañ koy dàkkante comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam laqeewoon comme ni ko yonent yi laqeewoon comme ni ko nitu yàlla yi laqeewoon dem ba seen jëf moo tegtal seen jikko bu fekkente ni ñun ci suñu dëkk la ñuy wax bu ñu delloo ci mag ñi dinañu gis ni ñoom ñëpp seen jëf dellu na méngoo ak seen jikko boo jëlee Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh masalan lan moo tax ñu koy tuddee Dabakh Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh saahibul ibris naam waaye ci jëfam dafa dem ba tegtale jikkoom fa tabarakallahu koo xamante ni nee na bu fekkoonte ni benn buum moo fi des sës fi nga xamante ni bu ko naanee mucc bu ko yàggee wis ko ci safara jullit ñi mucc nee na muccub jullit ci ñoo ma gën a loolu jikko ju rafet moo ko mun ci doomu aadama ak li sallallahu alayhi wa sallam wax ni amul kenn ci yéen koo xamante ni ngëmam dina mat fekk li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa boppam jullit fa tabarakallahu kon kilifa yu mel noonu booy xool loolu moo leen di orienté ci liy jëf yiw jëf mbaax ndax xam ni li ñu bëgg seen mbokkum jullit ni ñoom itam bëgg na ko ñoom ak maqaamaat yi ñu am ak fa leen yàlla yéegal waaye du ñu gis ci seen bopp ngëneel ndax ki gën a doyee sax ñoom dañuy jàpp ni kooku moo leen gën fa tabarakallah te yàlla tamit noonu la doxalee ay mbiram nee naa jaamu yàlla yi mënoo ni diw sallallahu alayhi wa sallam mooy gën di mbindeef waaye moom xeebul kenn waaw mooy gën di mbindeef waaye xeebul kenn moo tax allahu subhanahu wa taala conditionné ko ci ngëneelam yaa fi gën waaye ñu mën a booleel ñuy say nawle di diisoo ak ñoom waaw ndax boo ko deful rek di nga gis sa bopp ci ngëneel bi te ngëneel gi du yow man maanaam jàpp leen nga gën leen kon li ciy topp mooy nga fonk leen wet leen xam nga Cheikh Hadj Abdou Aziz radiyallahu taala anhu nettali nañ ko nee nañu xattaa ku daan naan sàngara sax ci niñ koy waxee ci baat bi màndikat da daan ñëw ci moom mu yëkkati jox ko te da daan metti njaboot bu ñu àddoo mu leen man yëguma màndikat man bi may saafoon te jaamu yàlla laa yëg ni moom laa saafoon te moom laa yëkkati teral ko waaw te mbokk yi wala qad karramnaa banii aadama kan la ci gaa yi yàlla yi ndax boo nee man la rek daal yàlla ay mbiram dafa xaw a sew de wala qad karramnaa banii aadama bu ma fëggee sama dënd te Pape Khalifa Sy ibnu Alxaaji Malik ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Seydi Abou Bakri ibnu Cheikh Seydi Alxaaji Malik daanu nga ci kàmbu bu yàgg waaw ndax ka nga njëkk war a njëkk joxañ mooy ummatu sayyiduna Muhammad ña ca nekk te mujjee sa bopp loolu la sallallahu alayhi wa sallam jàngale ana sayyidu wala di aadam wala faxr waaw yàllaa ko dogal may sang lu yàlla jël waaye du ma dugg ci kam wala fax waaw kon nga gis ni ki yàlla teral jagleel ko naam du ni fang ñëpp gis ko waru ko gis ndax bu ko gisee rek muy gàllankooram dafa am suñu benn sëriñ ñu bare kii nañ ko loolu nekkul lu nit ñi umpale waaye moom ginnaaw ba dafa nekk njaboot ci suñu
maam Cheikh Omar radiyallahu taala anhu daf ñuy nettali ni sa maam Cheikh Muntaha Taal dana jékki-jékki rek di jamet sama kër maam Cheikh El Hadj Ahmed Sy Dabakh gën tàpp pom ni jamet ci jataayu xadara suñ juma wala wali ne tuuti ci jataay boo xamante ni nag fa muy toog kenn du ko xam ne nit ñi dañuy jékki-jékki rek ni gees yëg ni kilifa gee nekk ci mbiram ñu yëgal ko Cheikh Al Hadj su ko defee sama Abdoulaye Sy Dabakh ni waa ceeb na cee def nag di yëg mu ne ko li ma bëgg maa ko xam waaw xoola jëfin bi ni mel mu mel ni kon yooyu ci xeetu makaarimal axlaaq la wàcce sa bopp ginnaaw bi jant bi feeñee nga nëbbuwaat ci lëndëm yi yombul ne waxee biddéew boo xamante ni mënoo bëtt ba barsax yem ci àdduna espace ak temps tënk la loolu du star waaw star mooy ki nga xamante ni rajaa'ul garaaya yaakaaru jaam yi waa fële kese parce que tamit jullit ñi kenn gënu leen nasax moom laay faral di wax jullit yi ñoom seen allahuma ngir kii rek yawmal xiyaam déedéet suñu borom nee na lépp luy yiw ci àdduna ñaan ko ngir yow la boo tàmmoon loxo nag yëfu yëg nasaraan yi jël kon rajaawu baraaya ci àdduna ak ci àllaay waaye yiwu àdduna yi nag benn gënu ci rëy yi Seydi Mouhamadul Moustapha Jamil Badiane def tey jii nii tàkkusaanu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil tuddee ko Cheikh tuddee ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn gënu ko ci rëy ndax luy tedd rek ci barke sang bu tedd bi ngay teddee fa tabarakallah waaye bu ñu wax jikko ju rafet itam mu mel ni turandoom soppeem suñu maam Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour bal xaw mi dimbali na jaam yi ndax jullit ku ko dimbaliwul du defam te mag ñi duñu waxantu maam Mansour nee na Pape Khalifa yàlla fa mu xaj yaatuwul de defar ko rek wa tahiril qalb waaw min xiqdin wa min xasanin wa kulli wasfin zanin bayna aqran waaw nee na ko lii point de départ nit xol la fexeel mu defaru ndax moo war a jiitu lu cay topp ci fa tabarakallah te loolu daf ko sof ci waxu ala suñu borom subhanahu wa taala itam ba muy joxoñ xol la joxoñ fa tabarakallahu kon jaam bi lu jiitu ñuy tagg jikkoom war na góorgóorlu ci defar boppam ni ko maam Mansour waxee na nga laabal sa xol ci bépp jikko ju bon waaw ak ci feebar yi gàllankoor nit ñi ay lu demee ni soxor ak kañaan ak xew na ci jamono nag ndax yaa baax waaye bul bàyyi mon tàbbi ci sa xol yow Pape Khalifa waaw sa jekkiwaale ak jaamu yàlla yi sa nekk ci biir nit ñi na nekk ci anam boobu defarul jéemal defaru boobu ndax defar yàlla waaye boo jéemee rek yàlla dimbali la fa tabarakallah boo paree nag lonk ci wagoon min kulli wasfin hamidin xaada xala taqdini wajaaw baraaya yow moomu daxami ndax moom ku lonk ci moom rawul wa qad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana
moom la ñëpp di wut leadership ki nga xamante ni mooy incarné la guidance xëcc jëmale nit ñi fay yiw fay njëriñ kooku yàlla nee na kenn la école management yi mënuñu la ko jàngal les plus grandes universités mënuñu la ko jàngal sama université la génne te ummi yu la te professeur bu takk grade moo la nàndal te ummi yu la waaw c'est un illettré dinaa koy parole mais pas un ignorant un illettré mooy un analphabète day am sax ci ñun da ngay gis diw ñun la ah pourtant moom jàppul de waaye pourtant kenn duñu ko xereñ ci mécanique waaw boo ko mënee nangul koo gën ci mbindeef war na mën a jàppale ci moom sallallahu alayhi wa sallam ndax moom dafa am ku dugal loxoom ci moom nag iqra waaw voilà xam nga ni mu bëgg xaraa rek mooy secret bi iqra bismi rabbika waaw allama bil qalam gars yi di fa bital universitaire ah au gradé yi allama al insana ma lam ya'lam walaa ko roccee mu jàngalaat ñi nga xamante ni ilmuhum bil qalam waaw waaye yooyu yëpp ànd ak wala fax ndax it xam-xam nag ajuwul nag ci abajada dëgg la kot la waaye xaju ajuwul ci abajada ndax xam-xamu abajada fa mu yem xam-xam bëttee na fa al imam wala xam-xamu abajada bi ñuy góorgóorlu ñu fa mu yem xam-xam bëttee na fa waaw moom nag yàlla ko jagleel loolu moom sallallahu alayhi wa sallam mu nekk le parfait leader le parfait modèle la parfaite référence laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yaatu na roy ko dem roy ay soxnaam roy soxnaam dem yuhzika allahu fi daarayni laa tadir dinaa koy wax al imam naan Xadija sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee aaroon Iraq bi mu ñëwee ci sidina Xadija ci suñu jamono fu mu ñëwoon ci yow da nga koy jàpp yóbbu ko ci kaahin awalan ndax mënoo ko dalal léegi li yéeme mooy dal gi sidina Xadija am ba kii yenu risalatullah wal umma ki koy yenu bu dikkee ci yow nga dalal ko ba mu dal retrouver ses esprits nga jàpp ko nag dañ ci war a xatu ndaw fa bu doon ci jamono ji dal boobu du am ndax la lay jaaxal kaahin ba nga cay yaakaar waaye yàlla def na si sidina Xadija bi sallallahu alayhi wa sallam xayru xalqillah ñëwee dafa dal envers le porteur de la prophétie waaw jigéen ñi lu ngeen di laajat da ngeen bëggati damay gis ci débat wu jamono ji ñu naan jigéen ñi le féminisme nous sommes féministes waaw lan la la diine xañ yow sa alalu borom kër sa borom kër moomu ko bu ko jëfandikoo dafa def lu ko neex te yow teguñu la ngir nga dundal sa borom kër lan la diine xañ jigéen la meilleure des créatures sallallahu alayhi wa sallam gën ji mbindéef nga xamante ni lu yàlla sàkk moo la gën lu mu bëgg yàlla teg ko ci loxoom commerçant ci loxo si ci naa Xadija la jaar maam waaw lan la lislaam xañ jigéen man moom bu may dégg ñuy wax féminisme dama naan nañ leen woowaat ñu revisiter
les enseignements de l'islam, les enseignements du prophète Mohammed ba sallallahu alayhi wa sallam ba gis àq yi l'islam jox jigéen. C'est un faux débat, vraiment c'est un faux débat. xam nga faux débat nag day tardé nit. L'humanisme de l'islam, devrait-on dire, l'humanisme de l'islam, l'humanisme du message prophétique. su ko defee nag yàlla ubbi bunt bi mën na àq yi mu jox soxna yu tedd yi loolu moom ku ko teg ci taawu l'islam daf koy bañ waaw féminisme avec un sous-entendu que ni que jigéen amul àq ci l'islam c'est faux jigéen àq yi mu am ñun sax amul ah àq kenn gënul weesi que ñu neex liggéeyal soxna damay laajte rek ki gën ñëpp amul benn président de la république bu fiy liggéeyal soxna en faux de président de la république bu liggéeyal soxna kii bi suñu réalité sax moo koy bañ pourtant sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bu waxal ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal akhir wa zakara allaha kasiran daf ko gënal ba pare nag ni ko ci li nga dund nga nit ñi di yëgee ni que yaa gën say soxnaa gën say compagnon ñoo gën waaye nag sa xeet a gën fa tabarakallah kon suñu sœur yi ngeen bàyyi ko xel bu baax ndax suñu yaay ñoo raw lañu xam nañu li diine cëralee jigéen waaye suñu jarbaat yi ak suñu doom yi ñun ñëpp nous avons fait les bords. Ce vent qui souffle du féminisme ñu ni ay féministes lañu bu toqee seen nopp da ngeen leen xamal ni que l'islam xañul dara ngeen war leen valeur l'islam xëy na dootu leen ci gindu yëg ni dañu def erreur parce que c'est un faux débat waaw c'est un faux débat l'islam lan la sant nu mu tuddati borom kër gi mu am ñeewante ak yërmande ci soxnaam kooku kay féminisme amatul raison sans raison d'être su ko defee sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu royukaay wàllu leadership féete na kaw yëpp anbiya yi féete na kaw kilifa yi moo xam ay président lañ leen di woowee ak kum waaw loolu nag bu ko jàll jagleelee xeet mat na sant yàlla mat na sant yàlla ku ni jikko ju rafet ah faw nga tudd li arab di wax asabru wolof di ko tuddee muñ français di ko tuddee patience la patience dans l'endurance et l'endurance dans la patience di nga ko tudd waaw li ci dikk ci alquran bare na boo demee ca suuratu asr di ko ca gis bare na fu suñu borom di waxee yonent bi ni ko na nga muñ ndax man du ma sànq jëfi aji muñ ji wasbir fa inna allaha la yudii'u ajra al-muhsinin ak yeneen ayat yu ni mel mu mel ni kon loolu ñuy tuddee muñ bokk na ci jikko yi waaw parce que itam loo muñul doo ko fa xaar masalan bu ñu jël exemple fi ñu toll ci àdduna bi ak ci Sénégal ci àdduna bi su ma koy wax mooy Covid bi fi jaar